I'm going. Yeah, I going to the park. Yeah, now baby, you go. I just said there. And she said, here I am. I'm just going. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ladies and gentlemen, I'm back again to give you English lesson on every Saturday. Now we will be teaching you English lesson wada. Let's stay in this lesson A2. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi ñu ngi leen ziyaaraat baax ñu jox seen wàccuwaay di yu xalifa général kullu murid Cheikh Mouhamadinil Muntaqa al Bachir. Loolu ñuy ziyaaraat baax ci julli yëpp rawatina tariqatul muridiya ci bés bu màgg bu génn te mooy bésub rañaan bi ci nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon ñu jox ko fa lañ ko jox te mooy bokk na ci julli juróom. kon di ci siyaaraat baax mbokki murid yëpp di ci siyaar njabootug Cheikh Mamadou Fadal di ko teg ci loxol Cheikh Abul Baraka mu seddale ko njaboot gépp ñëpp ci ñaan lépp luñ ci def yal na ko yàlla nangu te tasaare ko aw yiw ci àdduna bi rawatina ca xabru Cheikh Mamadou Fadal ak képp ku jiitu ji rek nekk ca barsaq Muhammadiya. Ginnaaw loolu mbokk yi tey ñu ñëw ngir àggale li desoon seen leçon aada bi mooy ngeen ko baaxoo xamee ci chaque weekend bi ñu jox leen benn anglais leçon anglais. Ginnaaw loolu dañuy jéggalu rek xëy na gëj nañ ko tabal xëy na nekkoon ci ay kii rek ay activité moo taxoon ñu xawoon na gëj a tabal kii bi waaye fu ñu toll suñu xelan ci ndax xam nañ safoo gi ñu safoo ak intéressé gi mu leen intéressé. kon mbokk yi tey ñu ñëw ngir bëgg a def benn nafar rek xëy na entraîné bu dañ koy wax you training because kon ñëw ngir fàttalante rek wala bokk ñëw ngir nafar ndax xam naa ne baat yi ñu fiy jàng yëpp mi ngi ci biir leçon bi. bu fekkente ne yaa ngi doon teewlu leçon bi jàll dinga mën a xam baat yi. kon bismillah ñu tàmbale. son mooy house mooy time mooy daughter mooy change mooy enough mooy to avoid mooy purpose mooy kon mbokk yi boo gisee buñ waxee benn baat ne dañuy bañ a firi kii bi xëy na boo kiyee rek boo amee seetlu dëgg wala ngay topp leçon yi ñu jotoon a dugal da nga xam baat bu ne la muy tekki. di sàkkuwaat tamit ci yëpp koo xam ne xëy na fàtte na ko bu ñu bindee ci commentaire yi ñu baaxee ko ci ñu laa biirante ci incha allah. kon ñu ñëw ci solution yi moom xëy na baat yi am na fi waaye faaw ñu firil leen ko rek ngir mu gën a yomb mooy gën xëy na. she has got an interesting job. mu ne moom jigéen gi de am na liggéey bu intéressant liggéey bu am njariñ. we haven't got your address. mu ne ñun de xamuñ sa kër ak te moom xamuñ sa
adresse daal xamul fi nga dëkk. I haven't got enough money ne ne ñun man de amu xaalis bu doy de man mii di amu xaalis bu doy. Waaw xaalis bu doy yal nañu ko yàlla may ñun ñëpp, yal nañu ko yàlla may te may leen ko yéen ñëpp rek. They have got a son and a daughter ne ñoom les mariés wala boog ñoom ñi nga xam ne dañoo marié am nañ ñaari doom, benn bu góor ak benn bu jigéen. kon mbokk yi fii la leçon yam di wax thanks you very much and thanks for watching this video Beastie People TV YouTube channel. See you later. Where I'm going? Yeah, I'm going to the park. Yeah, now baby, you go. I just said there. And she said, here I am. I'm just going.